faral UCAB FM li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. simil langue politique ak coow ak fitna yi nga xam ne ko moom lañ ci faral di nemmeeku yéen kaay yu bëri kenn ku ci ne ak na nga ca dikkee sunu naatangooy enquête ñi nga xëy dinu xamal ne bu weesoo fitna yi nga xam ne kon dañu ko ci nemmeeku ba ca tuur deret ji kàddu yi ñaaw yi nga xam ne kon dañu koy weccee daanaka ci langue politique yi loole doon na loo xam ne kon lu jaaxal lool li nga xam ne kon moom di askan yéen kaay bi dinu xamal ne ñiy wujje ci wàllum politique kay wane nañ dëggantaan seen xar kanam ndax nag ñaawteef yi nga xam ne kon dañu koy faral di nemmeeku ci seen ko diggante bëri na ñoo xam ne kon neexu leen benn yoon yéen kaay bi di Le Quotidien di ñu xamal nag ne bu ñu sukkandikoo ci kàddu kii di sociologue bi di Fatou Sow Sarr moom mi nga xam ne kon doon na waxtaan ci benn panel boo xam ne loole la ñu ci doon waxtaane moom nag dellusiwaat na gën a yaatal ci li nga xam ne kon moom mooy jafe-jafe yi ñu ngi ko ci dund yéenekaay bi di ñu xamal ne daanaka réewum Sénégal bu ñuy waajal ay jongante ñu ci bëri bu ñu nelawee doon yaandoor ndax daanaka ñaawteef ak fitna yi nga xam ne kon moom lañ ciy nemmeeku bu fekkente ni si gis ñu deret ju tuuru kàddu yu ñaaw yoo xam ne dafa mel ne balu fetal bu ñu la jam moom la ñu faral di nemmeeku ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllum politique bi di ko séq ci seen diggante yéenekaay bii di Le Quotidien di ñu xamal ne loole nag moom la ñu war a xoolaat lan moo cay mën a doon saafara Le Soleil yéenekaay moom ma nga yëkkati ay kàddu ci ki nga xam ne kon moom moo di Cheikh Tidiane Sy mi nga xam ne kon mooy président cadre unitaire de l'islam doon kuréel guñ jamono ji ñoom ñooy tax ngir nag mën a bennle askan wi ba nag jàmm mën a am ci biir réew mi ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci langue politique yi ñooña la ñuy waxtaanal yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku ñoom jamono ji kuréel gi di cadre unitaire bi lépp lu nu man ba fitna dootu am ci biir réew mi jamono ji ñaa nga cay bay seen waar waaye nag langue politique yi ndax ñoom neex na noo xëcc ci langue gu nu mel yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku du yomb dara ci kuréel gi su naataango yi di ñu xamal ne kay fitna ci biir réewum Sénégal jamonoy politique ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi jaaxle nañ ci lool enquête yéenekaay di ñu xamal ne am na benn militant bu bokk ci parti réew mi boo xam ne kon laaj nañu ko ca moom nag yëkkati na ay kàddoom ci li nga xam ne kon moom moo di réseaux sociaux yi nga xam ne ñu ci bëri ci askan wi daanaka ca la ñuy jaar di ca wax seen ay ñaawteef laas yéenekaay di ñu xamal ne njiitu réew président Macky Sall moom nag fas yéene naa taxawal benn kër kuréel goo xam ne kon comité boo xam ne kon la ko taxaw jóg mooy lu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom moo jëm ci projet de loi bu jëm ci wàllu réseaux sociaux yi ñu mën a koo xool dëgg-dëgg naka lañ ma def gën mën a càmbare doxalinu yéenekaay bi diñu xamal Ismaïla Madior Fall moom lañ ko fas yéene dénk ngir nag réseaux sociaux yi moom képp ku ca def naka tudd noonu ñu mën laa topp Sénégal yéenekaay bi xëy diñu xamal ne ñi nga xam ne kon ñoom ñooy yëkkati ay kàddu yu ñaaw yu safaanu di ko jëme ci ay doomu aadama ñooñee la ñu fas yéene topp yéenekaay bi di ñu xamal ne kay jamono ji képp koo xam ne kon yaa ngi sa ginnaaw ordinateur di ca wax naka su dul noonu moo xam yaa ngi ci biir réew mi ba ca bitim réew foo man di nekk su naataango yi dina xamal ne buñ sukkandikoo ci kàddu kii di jëwriñ ji di Yankhoba Diattara nee nañ foofa dana la fa fekk ngir jëflante ko ak yow ndax nag jamono ji jot na ngir ñu mën a indi saafara ci lii di réseaux sociaux yi ak ñaawteef yi dañ ko ci nemmeeku source ay yéenekaay ak turbine yéenekaay bi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ni ki tey ji Barthélémy Dias mooy bésub dëggam su naataango yi di ñu xamal ne moom maire moo Sacré-Cœur bi nga xam ne kon woolu nanu ko ngir nag mu mën a wuy ji yoon ci coowal Ndiaga Diouf li yéenekaay bi di ñu fàttali ne moom mooy tête de liste bu coalition Yewwi Askan Wi ci commune bu Ndakaaru yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku moom war naa wuy ji li nga xam ne kon moom moo di woote bi yéenekaay bi xëy nag samp laaj bi ne kan moo faat critique ji moo xëy laaj bi ne nag kii a tué kan moo faat naka la ko yéenekaay bi di laajee di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji moom Sénégal soxla na ak dal ndax naka fi mu toll ni xurumte yee ko coow li bëri na ca lool dawalkat yi ñoom itam yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne fi mu toll nii kay wane na seen bopp dëggantaan ci li nga xam ne kon moom moo di seenu ko yéene l'observateur yéenekaay xëy duñ ko xamal ne nag jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di dawalkat yi ab geraw la nu soobu geraw ñaari fan benn fan ci weeru décembre ak ñaari fan yéenekaay bi di ñu xamal ne ñoom dawalkat yi fukki poñ lañu teg ci taabal ji ne saafara la ñu ci bëgg yéenekaay bi di Dakaractu.com xëy na di ñu xamal ne nag nanu ko waxe woon noonu lañu ko jëfe yéenekaay bi nekk ci internet bi ñu xamal ne daanaka bëri na ci ay gox yoo xam ne kon dem ak dikk ba lépp gàllankooru safar sa ñoo koy banque seen ay yoxo sunu naataango yi dina xamal ne nag loolee ab jafe-jafe dëggantaan la bu ñu ngi ko cay dund l'observateur yéenekaay dellusiwaat na ci wàllu ko politique bi nga xam ne kon jamono ji ki nga xam ne kon moom moo di président Macky Sall yéenekaay bi di Walfadjri l'observateur moo ñuy xamal ne mi ngi ci ay pexe ngir gën a mën a raxas ki nga xam ne kon moom moo di Khalifa Sall ak kii di Karim Wade ñu mën leen a delloo seen ak seen yelleef yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne ginnaaw ba nga xam ne kon gàntaan nañ leen ñu mën a wote ñoom nag fi mu toll nii boo sàggantul loolee
balaa yàgg dara danañu ko raxas ba mu seet wecc ñu mën leen delloowaat lii seen ak seen yére Walfadjri quotidien ak l'observateur ñoo ñu koy nettali yéenekaay bi di l'observateur di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji naka lañ mën def ba dal mën a am ci biir réew mi kon loole bokk na ci li nga xam ne kon yitteel na kilifay nguur gi nga xam ne kon fi mu toll ñu ngi wut ay pexe ndax pexe ma dana yomb waaw wala déet yéenekaay bi ne na am sunu xippee xool gerew bi nga xam ne kon transporteur ci lañ nekk ba léegi yéenekaay bi di enquête moom ma nga ca diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku bokk na ca poñ yoo xam ne kon ñii di transporteurs yi fésal nañu ko ca mooy carte grise bi cher boo xam ne kon cher na ko ca waaye ñi nga xam ne kon ñoo war a am permis at yi nga xam ne kon moom lañ leen wax ne nag diggante ñaar fukk ak ñett jàpp fanweeri at bi nga xam ne kon jële ko ci ñaar fukk ak ñett yóbbu ko fanweeri at lan ne mënuñu koo dégg benn yoon yéenekaay bi xëy diñu xamal ne transporteurs yi kay fi mu toll nii war na fésal nañ seen ñuggi xool ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ ca nemmeeku réew mi quotidien moom nag xëy diñu xamal nag ci xëtam bu njëkk diñu xamal ne am na ci kenn koo xam ne kon dafa doon ay misiba yoo xam ne kon dañu ko cee nemmeeku mu doon rek ci wàllu ko jafante yoo xam ne kon daanaka ay ñaawteef la yu gis nañu ko ci lu bëre bëri yéenekaay bi di réew mi wa ñu koy nettalee bés bi yéenekaay la bu bees bokk ci kër gi nga xam ne kon moom moo di média ñoom ñu ngi xëy dalal kii di Adama Barrow njiiti réewul Gambie moom nag ma ngay fësal ci biir yéenekaay bi di xam le ne dàqul sax ba topp ki nga xam ne kon moom moo di Yaya Jammeh ma nga xam ne kon moom la fa wuutoon yéenekaay bi di bés bi moo xëy di ko nettali su naataango yi di Le Quotidien ñoom nag ña nga ca lu jëm ci wàllu ko Sénégal ak taxawaay bi nga xam ne kon taxaw na ko ci lu jëm ci wàllu ko soble si nga xam ne kon yéenekaay bi moo xëy di ñu xamal nag ne tëj nañu ko su naataango yi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji ñii di baykat yi nekk ci fànn wala am na si ñoo am ak jaaxle lool te mooy yéenekaay moom ma nga ca lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di génn goo xam ne kon dañu koy faral di génne lu ci bëri bëri dem ci Guinée Bissau yéenekaay bi di ñu xamal ne loole ak jafe-jafe la gu ñu ngi ko cay dund su naataango yi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii lu jëm ci wàllu exportation bi doon li nga xam ne dañu koy faral di génne ci biir réew mi yóbbu ca Guinée Le Témoin yéenekaay ne nag fi mu toll nii li nga xam ne kon moom moo di ñàkk goo xam ne kon dañu koo gis mu doon ay xeetu mala yoo xam ne kon dañu koy faral di génnee fii nga xam ne kon moom moo di réew mi di ko yóbbu ca bitim réew rawatina ca Guinée Bissau loolu la doon nag loo xam ne kon ñu ci bëri bëri ñoo xam ne kon itteewoon nañu ko ci biir réew mi am nañ ca lool ak jafe-jafe jeexale ko jàngoro ji di coronavirus yéenekaay bi Dakaractu.com nekk ci internet bi diñu xamal ne réewum Sénégal ni ki ci àllarbay tey ji benn fan ci weeru décembre atum 2021 yéenekaay bi diñu xamal ne réewum Sénégal gi yëpp ñetti nit lañu gis ñu am ci doomu jàngoro ji am na ñaar ñu ko amoon wér nañu limuñu kenn ko ca faatu ni ki tey jamono ji yéenekaay bi di Dakaractu diñu xamal ne réewum Sénégal gi yëpp waa kër docteur fukk ak benn nit lañu téem di leen ca faj ci jàngoro ji di coronavirus ñaar ñoo ca ne soytas mbokk yi yéenekaay a ngoog dig daje ëllëg inchallah UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi Papa Saer Mbaye